Allo be ñaadi so mparetale na laax domo fele na laaxo fele na nono fele suma soow maa ngi nii suma laax baa ngi nii laax baa ngi nii le fat ndipp xonq coyi ta fat ndipp xonq fa nete ta fat ndipp salaamaaleykum himdillah barikal excellence suma YouTube channel bi tey nag ma dikkaat di togg lu may togg tey mooy laax waaw laaxi sànqali mboq moom laay togg waaw ma nu ko tubaab yi toggee nii le ba teg ay soble si kawam fa mel ni laax bu am soble man na suma laax bi soow laa ciy def lekk kook soow ci seen kanam so mbaadi mandinko mbaadi mandinko ndax tabi fula wolem naata laaxole tabi ñin laaxo fenkolem atoɗum ñin sanhalo fenkolem tibañu sanhalo wole mu ñin fengoti ñin mo kamin tabi ñele ngo africa so nkana laahle tabi bi gambia laax aɗum kanale nga domo mbalitandilan kanna laax tabi ñaami na lafta tabi la ñuy sunkaro so li ma doon wax mooy dama doon wax gaay yi lu may togg laax laay togg so laax bi laay jax nii xaaral ma def ndànk sax laax bi laay jax nii di ko sotti si ndox mi ngay def lu xem nag de man li ma sotti nii sax foog naa dana ëpp wax nga maa bëgg lekk so i bee batu la foo jiyoyee faji nii jiyo fajita yena ñi tibañu penko kije tibañu sanghalo kije nga sande from supermarket bari kana ke jamade ni ba kela ika mama ndile tek ni jama kije abe tikla baake lu ma doon wax mooy bu ci def lu hëpp soo sa defee lu hëpp fay ñor bu hëpp xama fay fat bu hëpp ngay def lu xem rek di ko seet su fekkee ne nag fatut nga yokk tuuti waaye li ma si def nii foog naa ne dana xem we'll see su doyut ma yokk man nag dama xam benn bakku boo xam ne pour togg ruy wala togg laax la duma koy boolee yeneen bakku yi may toggee yeneen togg yi soo togg taxal li ma koy wàññi si tuuti have to load a gas alka gas o talaale du man din naa fajita ten ni wonteen xëppataloo mu ngi commencé di fat laax fa baax si yaram te neex laaxi ruy laaxi dugub laaxi mboq boo si xam rek baax na léegoo léegi soom bi ma koy togg soom bi coconut milk ak a neex beneen yoon naa leen ko toggal ngeen gis mu ngi fat already gis ngeen ko lii fa gaaw a togg fi mu ne nii nu ma koy toggee mooy su ma xamoon limon ma ko si def waaye xaw ma limon su ma limon nga fa jeex dinaa si def tuuti apple cider vinegar fay fette nag de fay fette waaw boo ko soriwul fa lay fett wala nga dëpp ko nka lafi ka neemunoo kijee bari man neemu ñoo soto neemunoo bantale so nka do man ding apple cider vinegar le kijee anin ko bari man ko soto na ko fanam bantale so but it's still gonna be nice. I love monoco and porridge cooling stuff. I'm gonna put a little bit more just in case because man love I am oh my god man love I am more ba pare nga naka lafa man love aka tik baake bari man love aka ke komi dindin merengue moro kala fi la ay ke in between duma dee bëgg mu tik ba mu fat ba waaye duma dee bëgg it mu ñàkk a fat mel ni toggi liir xëppatalo gis ngeen ko ni muy fate beautiful dégg ni muy def
dafay fette xade woy dana fetta woy dana ma lakk xaaral wàññi ko xëppata la xaaral ma sori dégg ko ni muy pët pëtee rek oh I like the noise it's making am weird so nka ala faale duma ni ma si yokk tuuti fa mel ni fatu bu baax fa mel ni du fat bu baax parce que sànqal si dafa gaaw a ñor moo dee gën a gaaw a ñor sànqal si Gambie sànqal su Afrique xam nga lu tax xam nga tubaab yi seen bagage rek so baax na moom mu mel ni foog naa dina baax léegi xëppata la ma sànqal si tey bu ñoree walla suma laax bi tey dana neex walla jeete ñaq jommal leen loolu werante la ñaq jeete jeete jommal leen loolu werante la xaram ko wallahi wala suma dëkkandoor bi si ron di sayati si suma kaw tubaab bu bañ nit bu bon bi mu def lu ma def rekk muy wax doo sun tubaab bi le yaa jële soo abe naa moola saañ te ne léegi mu ñor li ngeen gën muy bàyyandi ko lay lay li daahu sànqal nu neexee fi mu ne nag bu ñoree nga jël ko def ko sa bool gàcci suma baat bi dafa mel ni fa xam soj xaw ma mu sojub de fa xam lu si ne di kururu comme boo sojee lifin ñu si dee ne na ko te soju ma de waaye bu ma yeexoo yàggut suma weer ko di fa dagg moo tax niwuma si xoor so xam naa ne yéen si weeru koor nag waaye may defar lii ndékkee ko xaw ma ndékki xaw ma xañ ne waxtu xañay jot ki waxtoo ñaaree jot si sama paree danaa ko puus su kanamee su ngoonee wala su guddee danaa ko puus pour yéen ñi nga xam ne yéen a ngi xool su ngeen ko buggee togg ndox su ngeen xëyee rek defar ko préparé ko jënd ko bu ngeen ko xamul soow man suma wàññi duy ñàkk soow suma wàññi duy ñàkk sànqal wala porridge mooy bii porridge mooy bii moo tudd porridge sànqal bii boobu moo tudd porridge fa xam lu muy def si yaram yu baax moom dama ko dee togg moom it toggee ko nii ba fat wala nga togg ko si microwave boo yàkkamte waaye togg fii moo baax microwave bu bëri baaxul si yaram su ko defee nga def si sa soow man soow du ñàkk suma néeg bi léegi lii ñor na already parce que soo ko gisee soo koy sotti muy def nii rek ñor na it's already cooked now saa apparetal ni yaji aka keten rong isalon ko apparetal ni yaje ni ba fenkete ni ya mate ay keten alon ko apparetal sai dum ne li pare na fi ne may def mooy fay gas bi ba pare ñëw defar suma soow mi so léegi ñaari façon soow yi laa xam mbee bu joo
tambe bul jooy boo de jooy ma di jaaxle yaar yaar tambe bul jooy tukki may weetoo say may jaaxle doom bay gënoo ma jaaxle yaar yaar tambe bul jooy comme da naa mën a jeexal lii foog naa ko mën a jeex fu jeexul mu des moo ko yëg ndax lii su ma ko desalee duma ko lekkat tambe bul jooy tambe bul jooy tambe bul jooy man di woyu sama ko fàtte luy ceeti Afrique yi la gune yi de su duñ ko lekk moo tax suma doom yi dikkoy subaar bi paskare ji de du leen ci ko soo léegi nga suukar sa soow bu la sa lifin bu la neexee nga koy suukar si ma si xam li si des si mbuur gi sax de bëri bu la neexee nga suukar ko si kaleera gi bu la neexee boo yàkkee suukar ko def na si yow xëppatalo lii fa benn lu bëri de mbaa li naa ko mën a jeexal we'll see ma ne ko we'll see so léegi damay def fii soow mi xëppatalo back in my house tambe bul jooy boo de jooy ma de jaaxle yaar tambe bul jooy tukki may weetoo say may jaaxle doom bay gënoo ma jaaxle may def fii soow mi si bool soow mi bii mooy soow yi nga xam ne xamul faat fa ñuy génnee faat bi faat free te bële fa xam faat ñaari laa day jaxase soo waree def bu xam faat bi rek baaxul ci yaram te faat free bi tam moom kese bugguma ko lu baax li yëpp la ñuy génnee so dama ko dee jaxase nii now ya talking xaaral ma delloo soow mi si free dañoo suukar sama soow mi léegi soow mi bu la neexee nga suukar ko dama koy ñëw suukar benn ñaar ay non dañuy wax ne am jóg bëgg nga suukar rek yenn yi damay wuti buuj yenn yi nag ma xelti du saa yi ne laa dee lekk lii suba su ma xëyee de fa bëri sukur te laax bi sax dafa bëri xaw ma daal naa ko mën a jeexal te bi fa ne si laax bi duma ko mën a jeexal su ma xeboo wàññi ko laax bi moom dëgg su ma xeboo wàññi ko bu dul loolu it may dem ba foofu duma ko mën a jeexal soo dama koy wàññi def leen fii su beneen yoonee ma lekk ko xëy na su ma jàmm su ma xëyee tàngal ko lekk ko ndax su ma it fekk ma mën a wax waaw lii baax na lii naa ko mën a jeex lii naa ko mën a jeexal xaaral ma mos ko suukar si xem na kot su doon ku bëgg suukar la sax dana wax ne li safu suukar waaye suukar yooyu ñoo ma dee neex bëgguma suukar soobu ñoo lekk la dangaa leen gis sa lekkee kaay ba xaw ndax bu dee dana neex walla insha allah soow maa ngi nii ma di ko si sotti si
soow mu yëpp laa siy def rek ndax loxo laa ko bëgg a lekkee sax te su ma koy lekkee loxo duma mën a ne di jëlaat soow. nan laa xoofele anin na noonu. Beautiful. I cannot wait. How am I going to put the camera like this? Yeah. So, alenga nyin la hodomo. Bismillahirrahmanirrahim. Man la hodomo ni mbulo for long time. Bari bimba ke la tole. So nice but so disgusting looking. Kalaho do munim bulo is the best. I remember this growing up in Africa. Ni kulio sotota. Mol kalaho do munim bulo ten. The best. Gambia time bo su ngeen te amee ba ngay fas laax di njëkkalante gune fruit nii lañ ko daan defee. ñu raw ni may def nii parce que fàtte naa boor bi laa leen war a xoole parce que soo weesee time rek gune jeexal ko uppata loolu ko sama yoon son kafole Gambia nun to ni kulio sotota mol kanyen la hodo ma nyami dindi ngon because ni man hori ni ma ke like this dingol bi baba ne ba ke la ten ni wonte dingol bi baba na ndeysaan because neetara kulli yole mi yalon ko mon man laaxu jamal tabay adu ndeysaan yalon Africa mon kat ka keba dronet teke yedi ni ngol ñina yin la lu may mooy Africa su dee borom fa xam ngénte te xamut laax bu bëri ndekkee loo wax de mënatuma ko sax su boobaa moom mag ñi ne lay jox bàyyi gu ne soo ngay gis ne gune yi xoolal sama génn mi soo dangay gis ne gune yi ndeysaan ñoom yu mujj lañ leen dee jox xam nga gune Afrika rek ndeysaan lu ne ñoo si mu jaam te loolu baaxut soo toggee soos sa bam neex nga jox sa jëkkër yëpp ci gune yi Afrika xam na kër yoo xam ne su ngoonee fa ñu togg ndogu mboola ñu togg reer su te su duhut weeru ko sa togg reer bam neex ñu tegal ko jëkkër jab gune ya duñ sa xam te am na kër yoo xam ne reer bi ñuy toggal jëkkër ji rek moo dee nekk sax ndawal moo dee nekk sax ganaar soo gune yi moom moo ne duñ lekk ganaar wala suñuy lekk benn pooji ganaar ngay sànni si bool bi ñëpp bokk so coming for wale mu Africa di ni ndeysaan ñu ne yatina ntol buka dali ñoo kanola ani ñoo makoyro you know because ni tol kabrin tol doyata mol ya dali jele yen tol neglect op ibajele Africa ko dal mi yalon ko wol ka simongo tabi fa ke maye subu simongo wala chicken dini ngol ne ta dongola
gonna fatale sax bari man la fi gaaw gis you know ko dami yala iman fen soto bake yestu wo tabi wala sisi o yadi ke mala suto dini ngol ne buka domo warante ni dini ngol ba domo la ite be sisi kilen ne sisi sin kilen be wala landi la bolol kan wala sisi sin fula bolo mi yalo mo tan ne beje so disgusting. So it's crazy. Dini ngol kame wala nyama, you know, mol ke neglect do muruku wala. Ni kuliyo kota keta fanan. Mol ka fengol bedi ke bale dini ngol fay. Ni dini ngol ata do muro be dan fay. Bojang. Ye do muro bete ma bedi ke bale mintuta. Dini ngol wala soto la mintuta. Nyilla is everything. Ala try. Ala tabe. Momo mi ya try asa fonye. Ku try la bi ba toggo na mako waxal denga. Ma suuf ne be wajo de waye. Mako jekkal. Ci del bari wut. Ku ko try na ma waxal. Next time dinaa defar ñeleng. Mais jéema def ma loxo bu mel ni kuddu di wengal ko ni bu mel ni kuddu nkana bulu leke ko jaaroti sai mfamata bulu do mula meta kabiri ngo video ke last time dun tole ngana ke animbi bari buka ke so kono nka ko jaaro drone use but blue is good. I'm gonna start and use it more. So naali ñi domoro try aliata bela foñe yeen ñepp ko xane togg na lekk bi lekk na ko na ma ko waxal ok ma xam so jere ngeen jëf ci video bi ngeen sétat and yeah ma suura fa neex nga xane good. Fairness. Thank you for watching. Bye.